volonté c'est une frontière mooy horizon sans frontière. nañ ko yóbbu hôpital Wilhelm des Roussillons. moi j'habite à Séville ñoom ñu ngi nekk ci toolu Wolbaay c'est à 1 heure et quelques de Séville ñu yóbbu ko fa lañ ko enterré di ko faj pendant 1 mois ba di wér bi ba di wéree dafa ñëw mu téléphoné seen waa dëkk ñu woo ma ni ma lan nga bëgg man leen man daf ma dara parce que suñu dërëm dugg ci. est-ce que gis nga danger yooyu nekk ci tool yi man Boubacar Seye war naa mën a cautionner loolu. te il y a eu une c'est pas dugguleen wax nga ko sànq. ñi njëkkoon dem il faut les interroger nan la mujjee ay nit ñu xamul tool nga yóbbu leen ci tool. lan la jur ay problématiques yoo xam ni doo xam fu muy mujj kon mënuma d'accord lii. beneen bi ce pays-là c'est à reconstruire tey y a un changement qui a suscité une lueur d'espoir fii ci biir Sénégal et dans toute l'Afrique. Le Sénégal est une porte d'entrée, porte d'influence la ñun ñëpp ñu am yaakaar bëggoon changement man ci ñi gënoon bëgg changement ci réew mi d'ailleurs j'ai été le premier à dire soutenir candidature de Diomaye Sonko au mois de janvier. Macky Sall était au pouvoir. La presse am na ñu ma delloo quand j'ai écrit ça man leen ñu ne ma yaa ngi politique man leen non li may def nëbbuma ko je veux un changement. kon kooku tey su changement amee Sénégal mënuma lu dul changement bi l'espoir que ça a suscité bëgguma mu tas. Alors je ne peux pas comprendre qu'on exporte la jeunesse sénégalaise vers la précarité et la vulnérabilité. Tey le débat devrait autre ak ñan la ñuy exporter ñi nga xam ni tey c'est la force vive de ce pays-là fan vers des plantations agricoles alors que notre pays est un pays à vocation agricole. kon mënuma comprendre tey doole réew mi ñu dem di leen wittiloo ay tool tubaab bi soxlawuñu ñun ñu wittiloo ñu suñu tool après ñu tëj. Je pense que mënuma comprendre aussi et je crois que il faudra qu'on réfléchisse sur ça parce que doomu jeunesse bi di bay fii dem di bay si yeneen tool dans des conditions extrêmement difficiles képp ku xam coono yi nekk ci tool yi doo fa dugal sa mbokk. Je crois que tey le débat serait comment redonner de l'espoir à cette jeunesse parce que keroog dafa am benn télévision bu ma jël may déglu reportage bi j'ai vu des étudiants j'ai vu ñoo xam ne dañu ni bëggatuñ fi toog dañuy dem mooy bëgguñu Sénégal sax voilà l'expression qu'il a utilisée. Je crois que non, le problème c'est nous-mêmes. C'est un problème sociologique, c'est un problème socio-culturel. C'est notre société qui est malade au point que ces images-là yi génn keroog c'est les images du désespoir et du doute. Le doute a tellement perforé aujourd'hui notre environnement socio-culturel ba nga xam ne ñi gënatuñ ne mën nañ fi dund. Et puisqu'il y a un vent de changement dans ce pays-là, je crois que nous devons nous abonner aux obligations de résultat. Lan la ñu mën a fexe ba tuer l'idée de partir qui est au Sénégal synonyme de réussir. Nan la ñu mën a fexe ba créer cette révolution socio-culturelle épistémologique pour que jeunes yi ñu xam ni kat seen avenir fii la mais pas dem di wittal ay tubaab seeni tool bu ñu paree ñu daxaat leen. Autant de questions aujourd'hui qui font que man tey d'accorduma ci démarche bii. ci bés bi laa ni l'État mu annuler ses contrats vers l'Espagne parce que on les pousse vers xamuñu li fa xew. ñu xëy ñu ne on continue en ligne. Moi j'aurais demandé solennellement à travers cette émission que le président de la République, le Premier ministre, les autorités sénégalaises qui arrêtent cela. Lii baaxul pour le Sénégal te buñ ne waxuñu ko woon. Parce que xam nañ ni tous ces candidats là kenn demul pour ñibbisi les 90% kenn demul pour ñibbisi. Et après ils vont vadrouiller dans la vulnérabilité en Espagne. Dans des conditions extrêmement difficiles dans un pays boo xam ne c'est la civilisation du silence duñ gis kenn suñu feebaree duñ faju duñ lii mais lan la ñu ngi sax Espagne je crois que jaruñu ko. Ce pays-là est à reconstruire. Il faut déconstruire pour reconstruire les mentalités. Doomu Sénégal mooy tabax réew. Pedro Sánchez wax na leen ko keroog et puis en plus le besoin est Pedro Sánchez l'a dit wax na ni keroog ñun dañoo soxla. Il a pris le contre-pied de toute l'Europe en disant que dafay régulariser mooy mai 2025 bii. Pedro Sánchez nee na chaque année dina régulariser entre 250 000 ba 300 000 parce que loolu mooy tourner loolu leur économie kon kay leer na c'est Espagne bu soxlaa ñu koy liggéeyal
xam nga fu muy tourner vers les pays américains ñun latino-américains ñun ni ñu mel ci français yi parce que y a pas de barrière linguistique noonu la Bolivia am Honduras Équateur ak yeneen ak ñeneen mais bépp sénégalais boo fi indi muy mën ak comme fi mënti ne quel que soit xam-xam bu mënti amee bu demee mënu ko joxe parce que yàlla barrière linguistique kon ñun li ñuy soxlaa dafa leer mooy witt ay tool est-ce que nous on doit accepter ça moi je dis non. C'est pourquoi démarche bi man d'accord uma ci tey. ak wërsëg gu ci mën a aju tamit. non parce que les jeunes ils vont quand même gagner. Et c'est ça l'erreur. Ça leur permet bu ñu ñibbisee pourtant. waaw mais et c'est ça l'erreur parce que quand j'entends ñu ne le contrat tourne autour de 2000 na nekk $8000 na nekk 8000 euros. mais sans sécurité sociale ni dara loolu la fay mënti daal ci yow lay mucc. comme on montre les preuves qu'ils sont affiliés à la sécurité sociale mooy lu leen mënti daal bu ñu demee dañ leen jox carte bi. ñu fat leen. donc le débat n'est pas à ce niveau nañu fexe ba xale yi gis nga lu ñu mënti am Sénégal gi toog liggéey Sénégal rétablir l'espoir rétablir la dignité de ces gens-là pour ñu xam ni ñoom ñoo mën a taxaw on n'exporte pas sa force vers l'extérieur kon ñuy tabax réew mi mais ñun li ñu am ñoom la Europe amul et les Nations Unies avaient dit ça en 2000 nee na leen si vous voulez avoir le même ratio actif-inactif en 2050 il vous faudra recevoir 161 millions de migrants ñoom xam nañu loolu le besoin est d'ordre conjoncturel et structurel Angela Merkel en 2016 avait ouvert les freins Espagne gi ñu jëm le taux de natalité 1,3 dafay baisser kon ñun ñoo xaw a yàkkamti mais suñu teyoon on va poser le débat autrement sur la mobilité parce que nous sommes dans un contexte mondial de mobilité croissante des populations nous sommes dans un contexte d'interdépendance moo indi li kon dinañ ko réguler ba nga xam ni tey nit dina tukki de façon régulière te du dee ci géej et c'est ça là où on attendait le Sénégal faire avancer le débat sur ce que devrait être la prise en charge des flux migratoires dans un système mondialisé mais pas jël say doom au moment où yow il y a un lieu d'espoir dans ce pays-là on parle de reconstruction on exporte la jeunesse non moi je ne saurais absoudre cela mënuma ko d'accord tey mënuma ko défendre et c'est ça ma position maintenant l'État du Sénégal est libre de mener sa politique de jeunesse xam nga man lu ma ci mën jàppale leen lii de baaxul man Espagne laa dëkk du dëkk xam naa la fa xew su ma sañoon duñ doxalee nii parce que ñi fi nekk kat su ma sañoon man dañuy réussir parce que aujourd'hui ñun bëggatuñu c'est-à-dire que nous devons nous abonner aux obligations de résultat on n'a plus droit à l'échec te y a pas plus grave il y a pas plus dangereux que cette voie-là le fait d'exporter la jeunesse ni dañuy dem quel que soit le coût bu ñu fa doon gagner 5000 euros jaru ko tu gagnes ça pendant 3 mois te nee naa la defal une enquête vous êtes journaliste les 90% kenn bëggu ñibbi si waat Sénégal fii voilà wax ni nañ ci def attention qu'on passionne pas xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ni bu mbir amee ñëpp di wax ñi xamul dinañ wax pëcc xoo bi dina wax gisoo sànq sax maa ngi la koy wax par respect à ces gens-là il fallait ma ñëw am na foo xam ne soo ma fooy du ma dem parce que en réalité da ngay wax d'autres parlent ñii dañoo soxor ñii dañoo lii man lii dama ko dund xam ko kon lii mënuma ñaan yàlla man samay doomu réew ba nga xam ne man sama doom su gisee nit ku ñuul sama papaam lay gis bi ma sama doom bi mu gën a ne xale su gisee nit ku ñuul dafa naan papa mi rek est-ce que mu tout kon tey bugguma samay mbokk yooyu samay doomu yooyu ñu nekk di leen sonnal ci ay tool parce que dañuy gagner 3000 euros non le problème est socioculturel le problème c'est nous-mêmes xam nga li tax vous avez dit l'argent li mooy suñu problème nous sommes dans un pays où l'argent l'avoir est mis au-delà de l'être qui est l'incarnation des valeurs intrinsèques et c'est pourquoi nous allons vers l'aliénation lu mu yore lu mu kii xaalis lépp xaalis la y a pas plus que ça la dignité humaine moo ëpp doole xaalis je ne suis pas d'accord gis nga ma posture là du neex les Espagnols du neex les Européens et c'est ça la réalité parce que mënuma wax naafeq pour am dara wala pour neex nit je préfère dire la vérité parce que lii mooy dëgg mu neex mooy dëgg mu naqari mooy dëgg te képp ku xam Europe xam Espagne di nga xam ne lii ma wax mooy dëgg bu ñu dugal xale yi dans la précarité c'est une voie sans issue c'est important donc ñu taxaw foofu le temps ñu teewlu Abdoulaye Mbow mu indi xalaatam sur ce sujet xam naa après dinañ dëkk tamit sa xalaat ci li nga xamante ne mooy xëyum ndaw ñi parce que tamit nekk na sujet boo xamante ni soxal na askan wi alors Abdoulaye donc déglu nañ monsieur Seye sa position par rapport ak initiative bi nu mel alors yow ban jàngat nga ci am. je crois bien que c'est une position de principe. exactement moom si lay yëngu. loolu la xam. moo ñu ko gën a miin. exactement donc man personnellement dama ko nangul cette position de principe. mais également de courage. parce que jamono ji yombul. nga ne taxaw nga ne bu kenn dem.
yombul. Donc il faut véritablement avoir cette position de courage là. dëgg la. Il est vrai que tey nii la question de la migration surtout c'est la circulaire lu ñuy war a jàngat la sànq yaa ngi toon jëwrin dina ko emancipate yourself from mental slavery none but ourselves can free our mind. Exactement. Libérez-vous de l'esclavage mental, personne ne peut le faire à votre place, vous seul pouvez le réussir. Bob Marley l'avait moo ko weer. Mais de ce point de vue là il faut quand même que ñu changer de paradigme. Changer de paradigme mooy li ma doon wax sànq naka la ñuy utiliser l'essentiel de nos bras économiques pour tabax beneen Sénégal par rapport au développement du secteur primaire, par rapport à un